bismillah. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu nekk ci wanag di wax, loolu dañ koy tere. nit bu nekkee ci wanag bokk na ca yi ñu sopp ba ngay jàng ca téere yi ñu koy jàngalee mooy mu bañ a wax, wa an laa yatakallama, mu bañ a wax te fekk mang ca wanag wa. loolu bokkul sax ci ay teggin, waaye nag illa li darura. ba mu des nag bu fekkee wax jooji mu wax ngànt moo ko waral. masalan am na lu ñu ko war a wax loo xam ne mënta ñàkk, waaw su boobaa nag na wax, waaye ala qadril xaaja rek na wax lu tolloog lañ ko soxlaa. na wax lu tolloog lañ ko soxlaa. ok, waaye bu dul loolu nag di wax nii moom loolu moom du ay teggin te rafetut, lislaam da koo sib. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj loo xam ne moom xam naa yaatu na, mooy lu mel ne soppi aw tur. Koo xam ne dafa tudd Muhammadu, ñu di ko wooye neneen. lu ci ëpp nag gone yi góor yi ñoo koy faral di def, ay maxu wala tur yoo xam ne moom kenn xamut lan la. yooyu nag moom alxuraan da cee àddu. alxuraan da cee àddu, wala tanabazu bil alqaab. bu leen di changer seen tur di wut ay tur yoo xam ne yëfi ceddo la. moo tax lislaam day wax ne bokk na ci rafeti teggin ak li waral nit di bëggante, li ma leen wax ne ku nekk na ko jarabu, ku nekk na ko natt xool ba xam, xool résultat ba. maanaam bokk na ci li tax nit sopp la mooy mbir mu mën a doon nga tànn ci la gën a rafet di ko wooye moom. nit bu tuddee Muhammad ci misaal, xam nga Moodu ñun la ñuy wax, loolu sunu aada la. yow bul wax Moodu, yow dee ko wax ba Muhammad, dee ko wooye noona, dee ko wax Muhammad ngay xool rek. nit bu tuddee buñ nee Faati, yow del wax soxna Faatimatu, buñ nee Taay, ñoom Taay lañ leen wooye fekk ñi ngi tudd Tahiratu, yow dee ko wooye noona rek. buñ nee Absa, yow neel Xafsa. buñ nee Aysa, yow dee ko wax soxna Aysatu rek. yu mel noonu boo koy def nit ki daf lay bëgg. bu dee dafa laa xaw a mag tuuti wala mu nekk sa kilifa, nga boole ci ak màggal sëñ nàngam, waaw sëriñ nàngam. waaye bul ñëw rek daal di xàppati ca digg ba, loolu moom dañ koy tere. wala tanabazu bil alqaab. alxuraan ba mu ko waxee dana bi'sal ismul fusuq ba'da al iman. nee na ginnaaw bu ngeen nekkee ay jullit ngeen wëlbati ko di wootante seen woote yu ceddo yi, loolu lu ko gën a ñaaw amul. na soppi tur baaxut, dañ koy tere. wallahu aalam. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj tuur ndox ci mbedd, loolu moom waxuma la lislaam, waaye ab yar ak ku yiw ak yiwe ak bañum rus daf koy bañ. am na yoo xam ne du cadre lislaam, waaye nit ku nite rek, même bu lislaam amutoon dafa rafetut. dafa rafetut. li ñu xam ci nit, bu fekk nit ku yiw bu demee ba bëgg a tuur ndox day dugg ci kër ne may ma tuur ndox. waaw war naa rus sax toog nii ci mbedd ñëpp di ko gis, même buñ ko gisutoon sax loolu moom war na koo rus. bu fekkee nag kooka xëy na ñàkk pexe tax amul fu mu dem ak yu mel noonu, loolu moom ñàkk pexe olof yi nee ñu pexe la. waaw nee ñu pexe la, waaye daal loolu bokk na ci. waaye bu dee liñ gis ci réew mi nag xam ne boo demee ci mbedd yi, dem ci miir yi, ba ci yenn miiru jàkka yi, yenn miiru armeel yi, nga xam ne habitude la, mooy tàmm la bu ñaaw a ñaaw, loolu moom la ko waral mooy ñàkk bi yar. waaye nit ki buñ am na nuñ lay yare, loolu da nga koy rus même boo jàngul dara sax. allahu aalam. bu dee laaj bi tere mbokk mi di leerlu, nee na dafa am julli goo xam ne dañ ko ci rawoon benn rakka, waaye mu gis ne ni mu doon fayee julli gi taaya na lu mat ñetti taaya. waaye loolu moom dara nekku ci. ni ngay fayee julli gi moom mën naa yokk taaya ya, waaye loolu du ci dara. loolu nekkul ne taaya ja daa yokk, déedéet. loola nga def moom lañ la sant. bu la ci bëggee jox benn misaal rek, dama naan lu mel ne julli timis bu la ci rawee benn rakk wala ñaari rakk ñoo ci yem, faaw da nga taaya ñetti taaya. ndax bu fekkee imaam daf laa rawee benn rakka, kon ñaareelu rakka ba nga fekkee ñaari rakka ba imaam jullee daa toog taaya, bu mu jullee ñetteel daa toog taaya. yow it bu noppee da ngay jóg nga kàbbar, nga indi benn rakka te da ngay toogaat taaya. naka noonu bu ñu la rawoon ñaari rakka tamit noonu ngay def, da ngay fay benn rakka toog taaya, fayaat beneen toog taaya.
kon loolu mën naa nekk. julli moom mën naa bari ay taaya ca kem ni ngay faye, mën naa nekk ñetti taaya, mën na ko ëpp, mën naa nekk ñeent, mën naa nekk juróom, am na nu muy demee sax mën naa nekk juróom benn, donte loolu masal yu xaw a jafe la. kon loolu amu ci solo, li am solo dara mooy yoon wi ngay fayee moom na nga ko bàyyi xel ba nga xam ne nii nga fayee moom lañ la sant. incha allah boo ko xasee ba def rek nag bul bàyyi xel ñaata taaya nga ca taaya. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi moom xam naa lii yàgg nañ koo tontu, mooy ubbil nit jox nit place muy liggéey ngeen ni éventé loolu yàgg nañoo wax ne ndax borom ngir yëpp daanaka dañ koo tere, li ëpp ci borom xam-xam nee ñoo dafa xaraam. loolu mu wax nañ ci waxati ci boo demee ci marché moo fa am ñu bari place dañoo defar place ba mu jekk def ci marchandise ne la liggéeyal bu nangamee ñu séddoo. loolu lu ëpp ci borom xam-xam yi rawatina mazahib bi mboolem borom ñeenti ngir yi ñëpp dañ koo tere. ci borom xam-xam yi mujj yi nag am na ñu ci indi ak oyofal ngir ne xëy na ndimbalan ca nang waaye daal dañ koy tere. nit moom boo ko xasee ba jox marchandise da naan ko ne ko ñëwal liggéeyal ma nga ne ab employé la da nga naa ko dinaa la fay nangam, waaye dinaa la fay bénéfice bu ñu xamagut nu muy toll nag l'islam da koy fañ. loolu nag yàgg nañu ko fee tontu. kon nag mbokk yi dugal laaj yu mel ni ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, wala ñuy denc vocal bii comme day ñëw ak a ñëwaat incha allah. laaj bi tege mbokk mi laaj ne asaka ndax sañ na koo jox ku mu bokkal ndey ak baay. waaw ku mu bokkal ndey ak baay mu ne ñan ñoo ko mën a lekk, ñooñu dañoo bari. ñi ko mënta lekk laa leen limal rek nga xam ne kon ñu bokkut ak ñoom mën nañ ko lekk. ñi ko mënta lekk mooy koo xam ne yaa ko jur, bu dee jigéen la te sëyeegut, bu dee góor la te mënalugut boppam, kooku mënoo koo jox asaka. ak kan ak koo xam ne moo la jur ndey ak baay, ñooñu mënu leen a jox asaka. sa ndey ak baay buñ amee mënu leen jox asaka ndax dañoo am, buñ ñàkkee yaa leen war a dundal. ak kan ak sa jabar, ñi mënoo leen a jox asaka. amaa say jege ñaala nag ñooñu mën nga leen a jox asaka. sa doomu nijaay, sa doomu bàjjan, sa baay bu ndaw, sa nijaay ci boppam, sa mag, sa rakk, ñooñu mën nga leen jox. waaye ñooñu dañoo bëgg nga di leen dimbali laataa asakay jot. dañuy bëgg nga di leen dimbali laataa asakay jot waaye buñ ko yeyoo daal moom kooku ñooñu mën nga leen a jox asaka. ña la jur ak ña nga jur daal ak ña nga xam ne da ngeen a séq wàllu sëy, ñooñu moom mënoo leen a jox asaka. wallahu a'lam.